ak njàng mu rafet mi ngi ko jàngee. yal na yàlla wàccee barkeeb alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi nga xam ne moo sonnee da nga mën a tari aaya yu rafet yi, xaasal ci barkeeb alquran mbooleem ñu nekk ci plateau bi ak mbooleem ñuy topp tafsir bi fu ñu mën di nekk ci àdduna bi. yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def. mi ngi doon jàng aayaat téeméer ak fukk ak ñett muy 113 ci suratul A'raf. gannaaw bi nga xam ne njabarkat yi waxtaan nañ ak Firawna ba juboo ci prix. Samoon moo leen jiite woon, mat nañ juróom ñaar fukki junne njabarkat. seen bagage yi mi ngi nekkoon sëfu ñetti téeméeri gëléem ak juróom benn fukk. ñu ne ko Firawna bu fekkee ñun gañe nañ Muusa ban prix la ñuy am. Firawna ne la yéen su boobaa yéenay ñi ma gën a jege ci réew mi, su ngeen ma soxlaa du ngeen ñaan audience. su may tukki maag yéen ñooy ànd benn classe, hôtel bu ma dal foofu ngeen di dal. dinaa leen utal ay passeport, utal leen ni terrain, utal leen tamit ay oto. yéen daal minal muqarrabina. ñu ne ko kon d'accord nañ, mën nañoo dugg ci liggéey bi. ñoom seen kilifa ga taxaw jaamaarloo ak Muusa ne ko dama lay laaj, su ma la gañee ndax da nga gëm yàlla. mu ne ko kon danaa gëm sa borom bi. mu ne ko yow nag, mu ne ko soo ma gañee li ngeen nekk ma nekk ci. ñoom ñaar ñi wax nag ba juboo ñu seet nag léegi kan mooy war a njëkk a sànni. danay am ci football bi boo amee rek ba ñu woo ñaari entraîneurs yi ñu seet nag kenn ku ci nekk ban côté ngay war a féetewoo ak bal bi, kan moo koy war a jël paas ko moromam. léegi nag wax nañ ba d'accord, ñu ne ko Muusa jox nañ la yar bi, jox nañ la teggiin bi, respecté nañ la, yow njëkk la sànni. waaye boobu nag liñ fas ci seen xol mooy ñoom ñoo gën a màgg Muusa, ñoo war a njëkk a sànni. loolu lañ gëm ci seen xol, mais nag xormaal nañ Muusa rek ne ko njëkk la sànni. benn yow daal yaay sànn lu la neex rek. Muusa ne jàpp ci xolam ne comme man maa amee leer, yéen lëndëm ngeen amee, indi leen seen lëndëm yi ba pare, ndax bala ngaa wax taalal làmp bi rek day fekk mu lëndëm. waaye tant que lëndëm amul doo dégg taalal làmp bi. waaye bu ngeen lëndëmalee xel yi ba pare ma ñëw leeral ko, làmb ji tas. léegi nag ñu jàll bi ko sànni seen buum yooyu mu mel ni ay jaan, li nit ñi gis tay mel ni jaan. place bi ñu ko doon defee boulevard bi fees tepp ak ay jaan, ñépp tiit. fekk du jaan, parce que njabar mënul soppi mbir mi lim donoon mënu ko. mënul jëlee mbir jëlee ko ci meneen mbir, mais bëtu nit ñi lay soppi. njabarkat boo dégg mu war muy am li ñu war rek, sa bët yi la jabar ba nga xam ne yaa ngi gis lii. mën na laa njabar sa bët yi présenté la ay faux billets, yow nga jàpp ne lii ma gis xaalis bu leer la, bu wér la. waaye bis boo demee ba teqalikoo moom rek ba affaire bi dellu siwaat nga xam ne li nga nekkoon ak ay faux la. moo tax dafa wute mu'jizatu moo mën a jël mbir fekk jëlee jëmm ci jëmmam ji yóbbu ko ci jëleen jëmm. nga gis ne Muusa dafa jëlee yet yóbbu ko ci jaan, mais njabar mënul jëlee jaan yóbbu ko ci yet, mënul jëlee yet yóbbu ko ci jaan. mais nag mën naa lëndëmal bëtu nit ñi ba nit ñi jaan la muy gis ko fekk yet rek moo fa nekk. léegi nag Muusa ne leen sànni leen, ñi sànni seen bagage yañ amoon yépp. sama borom door wax Muusa ne ko sànni. Muusa bi mu sànnee yatam woowu ma jële ci yonentu yàlla Suaybu, ma waxoon na ko démb. yonentu yàlla Suaybu di ko doonnoo ca Adama. mu nekkoon taxawaayu Muusa mooy gudd ñaayu yet wa, fanweeri xasabu la. yet wi bu Muusa di sàmm moo koy dàqal till yi buñ bëggee dugg ci gàtt yi. yet wa bu guddi jotee mooy soppeeku projecteur di ko leeralal. yet wi bu demee ba gàtt yi jot si moom lay def baag dugal ko ci génnee ndox. yet wi daal lu ne mën na ko. yet woowu nag la ko sama borom ne woo sànni ko.
mu sànni ko rek yet wa soppeeku ponkalam jaan di yëngatu dana ko tuddee xayatun dana ko tuddee jaanun dana ko tuddee suxbaanun léegi nag commencé wann seen yet yooyu seen njabar yi benn par benn bal la ñu indi woon lépp jeex tàkk mu dàq njabarkat yi ñu daw mu toog mu maanaam mu jubale Firawna wàcc gàngu naayam nga yuuxu tiit ba kabine boppam foofu la jëlee biir buy daw ba ni mu génn àdduna mu sa teqalikoo moom njëkk loola yàlla sagaloon na ko ñeen fukki fan yu nekk benn yoon la dem toilette waaye keroog ba ni mu génn àdduna bët bu set mu dem toilette ñeen fukki yoon léegi nag ci biir ragajle boobu rek nit ñi fa dajee woon àddunaa fa dajee woon ñeenti téeméeri jigéen ñoo avorté ngir tiit ñaar fukki junne nit ak juróom ñoo dee ci yëngatu bi dal ci kaw nit ñi dal ci sa kaw ñi dëggate leen ba ñu mujj dee lu mat ñaar fukki junne nit ak juróom ñoo dee ci bisu xew-xew boobu léegi nag sànni boo ko yonentu yàlla Muusaa sànni woon ak jum sànnee ni yetam nga soppeekoo jaan ja ni mu lekkee bagaasu njabarkat ya ba dàq leen ak ni mu dàqee Firawna ba jël benn ñaam bi teg ko ci buntu pale bi beneen bi yegg ca kaw pale bi mu nekk juróom-ñetti fukki xasabu mu mujj jooy yuuxu ne ko Firawna maanaam Firawna wax Muusaa ne ko maa la yar maa ngi lay jaayante ak yow téyel sa jaan ji bis ni ki tey danaa gëm yàlla libéré waa banu Israël ñu ànd ak yow Muusaa téye ko mu nekkaat yet loolu moo gis rek moo ko man bu ko sànnee muy jaan bu ko téyewaatee mu nekk yet woowu nag lu yéeme la ba nitam ña maree moom la dóor ci benn doj fukki sewle ak ñaar génnee ndox mu ne qad alima kullu unaasin masrabahum yet woowu dinañ ko topp di ko Firawna dàqee ba mu dem ba sës ci géej gi yet wi lay dóor mu soppeeku fukki yoon ak ñaar fukki fan yeeg ñaar kenn ku ci nekk jaar benn yoon ba génn géej gi Firawna topp ko moom des ci biir géej gi kon yet woowu lu ne mën na ko ndax yetu yàlla la léegi nag ñu ngi dellu ca bind ma dellu leen ci aaya téeméer ak fukk ak ñett ci suratul Aaraaf léegi nag ñoom jabarkat yi wax nañ ne yaa Muusaa yow Muusaa imma benn an tulqiya nga sànni wa imma benn an nakuuna ñun ñu nekk ndax nu ñun laa wax mulqiina di nekk ñu njëkk a sànni jumlatul ismiya ji nga xam ne moom lañ utiliser rek mooy wane ne ñoom dañoo war ñoo waroon a njëkk a sànni jumlatul ismiya ci xam-xamu grammaire moo gën a foor jumlatul fi'liya moo tax mu ne wa imma benn am na ko nañu nekk ndax nu ñun mulqiina laa wax ñekk ñuy sànni ixtisaas la qaala Muusaa ne alqoo sànni leen li ngeen jàpp ne mooy dëgg falamma alqaw ba nga xam ne sànni nañ ñoom njabarkat ya saxaroo njabar nañ ayunan naasi bëti nit ñi bëti nit ñëpp jàpp ne jaan la ñuy gis wastarhabuhum sàkkoo nañ leen ragalloo wa jaawoo indi nañ bi sixrin ci njabar azimin gu màgg wa awxaynaa ñu wax yu ilaa Muusaa jëm ci Muusaa ne ko an eey alqi sànnil asaaka sa xet wi fa isaa ci mbetteel yi moom yet wa soppeeku na jaan ja nag talaqafu ma ngay wann maa yëfiku na la ñu duutoon te nekkul dëgg fa waqaa tàbbina alxaqu dëgg wa batala neen na maa kaanoon lañ nekkoon yaamaloon di ko def fa xuliboo noteef na leen hunaalika foofale wanqalaboo wëlbatiku nañ saaxirina di way xeebu mbooloo ma tas na Firawna am gàcca njabarkat ya am gàcca population bi toppoon Firawna yépp di ko jaamu mu taxaw bàkku fëgg dënam ne wa anna rabbukumul a'la ñépp am gàcca dëgg saa yoo ko forcé mu yóbbu la ci gàcca kenn mënu ci dara ndax dañoo nekk di forcé dëgg rek keroog ba mu njëkkee ñëw fekk ko ca paleem ba sànni yet wi mu soppeeku jaan bu fa yemoon mbir ma yem fa mu forcé ne na njabarkat yi ñëw jaamaarloog moom juróom-ñeent fukki junne njabarkat ñëw jaamaarloog ñoom Muusaa nekk kenn nit rek yore yére sàmm yore aw xetam not leen ñoom ñëpp Firawna kabine boppam ci digg mbooloo xam ni am gàcca lu ko yóbboo forcé dëgg léegi nag njabarkat yi nag xam ne nag caaxaan jeex na ñu ne ko nag te dañoo jaayante woon ak moom njabarkat yëpp jébbalu njabarkat yi daal keroog bi Muusaa defee lii
lañ xam ne ñun ku ñu man mbër nga ndax ku ñu dàq njabar nekkul ci kaw suuf kii lim yore du njabar dëgg la yore juróom benn téeméeri junne ñoo mujj jébbalu ca saasa dugg ci diine maanaam yonentu yàlla Muusaa ji muy woote daanaka kon ña fa def bëreetuñ léegi nag biñ jébbaloo Firawna mer ne waaw yéen da ngeen ni gëm sa ñu fekk joxaguma leen autorisation li ma jàpp sax mooy yéen a complot pour bëgg a daane sama nguur gi yéen da ngeen a complot ak Firawna ak Muusaa bëgg a daane sama nguur gi léegi nag danaa dagg seen loxoy ndeyjoor yi yéen ñëpp ak seen tànk càmmooñ yi loolu mooy àtte boo xam ne moo ko njëkk a def ci kaw suuf mastaam te xam nga nit ku nekk boo daggee loxoom ndeyjooram ak tànkab càmmooñam toroxal nga ko ñii ne def na ko ñii ne defut ko li gën a wér nag tëkku na leen rek waaye defu ko li koy waral alquran na ko dëggal alquran a wax ne antuma wa man tabaakum alxaalibuun yéen ñaar ñii di Muusaa ak Haaruna ak ñi leen topp njabarkat yi topp nañ leen yéenay not kenn mënulu leen dara moo tax moo njëkk a def loolu moo njëkk a indi àtte boobu def ko muy loi ci réewam ma gannaaw si gi bi yàlla yónnee Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la loi boobu doolu del si waat yàlla àtte ko ca agresseurs yi te képp ku nekk ci àll bi wala nga nekk ci mbedd yi wala nga nekk ci garage yi wala nga nekk ci lëndëm gi di agressé nit bañ jàpp la te fekk mos ngaa rey bakkan mbaa nga mos a jël alali jàmbur buñ la jàppee dañuy dagg sa loxoom ndeyjoor ak sa tànkab càmmooñ rey la daaj la ñépp di la romb su ëllëgee loolu mën naa jaaj ji nit ñi ba kenn dootul agressé loolu mooy àtte agresseur buñ ko jàppee te mos naa rey nit mbaa mu jël alal noonu lañ koy def dagg loxoom ndeyjoor ak tànkab càmmooñ moom la alquran inna alladina yuxaaribuna allaha wa rasulahu wa yasawna fi l ardi fasad an yuqattalu aw yusallabu aw tuqataa aydihim wa arjuluhum min xilaafin jàngoon nañ ko romboon nañ loolu waaye atte bi loi bi Firawna moo ko njëkk a taxawal gannaaw si gi nag bi yonent bi ñëwee yàlla yónni ko yàlla jël atte boobu def ko ci atte ko ci agresseurs yi mais amul ci sàcc yi amul ci njaalo yi amul ci ñi naan ñi lekk ñi naan sàngara amul ci ñi jëfandikoo dorog foofu rek lañ ko atte ci lislaam yépp mooy agresseur léegi nag njabarkat ya tuub nañ dugg nañ ci diina ji juróom-benn téeméeri junne tuub nañ léegi nag bañ tuubee tëkku gi leen Firawna tëkku ne dinaa dagg seen loxo ndeyjoor ak càmmooy loolu lay wax si nii moo tax mu ne wa ulqiya sànneef na as-saharatu njabarkat yi saajidiina mbir mu ñuy woy sujjóot ci jébbalu ñoom ñëpp ñu jébbalu xaaloo ñoom njabarkat yëpp wax nañ ne amanna ñun de gëm nañ bi rabbil aalamiina ci yàllaay mbindeef yi loolu rek lañ njëkkoon a wax Firawna ne iyaaya ta'nuuna xanaa man ngeen di wax maa yàllaay mbindeef yi di ñu ne ko déedéet rabbi Muusaa yàllaay Muusaa ji lañ wax mu ne kon génn naa ca wa Haaruna ak yàllaay Haaruna ja qaala wax na Firawna ne a amantum ndax da ngeen di gëm bihi ci yàlla jooju qabla an aasana njëkk may digal lakum ñeexal leen inna haada naka lii la makkarun fexe la makkartumuuhu yéen a ko fexeel Muusaa fil madinati ci dëkk bi li tuxrijoo ngir ngeen génnee minhaa ca dëkk ba ahlahaa ñoñam ña fa sawfa ta'lamuuna xal si ngeen a xam li ngeen di xam mooy la uqatti'anna wallaahi danaa dog aydiyakum seen loxoy ndeyjoor yi wa arjulukum ak seen tànk càmmooy yi min xilaafin ci jàllawle summa la usallibannakum topp danaa pandar leen ajma'iina mbir mu ngeen mboole seen xaaloo njabarkat ya ne ko innaa naka ñun daal munqalibuuna ko muy wëlbatiku lañ ilaa rabbinaa jëm suñ borom loo def baax na dee benn yoon rek lay doon mu ne ko comme ñun mënuñoo ñàkk dee booye boo ray ñu ñun gëm nañ yàlla jeex na xam nga caf ngaa gëm yàlla bu nekkee ci sa xol dootoo yëgati méttitu mbugal lu la nit teg nga supporté ko boo xasee nekk ci dëgg dootoo tiita ci lu ñu yàq sa der bi nga muñ lu ñu la wax ci lu ñaaw nga muñ lu ñu la teg ci xeetu mbugal nga muñ nekkal ci dëgg rek loolu mooy li am solo boo demee ci geneen aay dañ ko wax ne ko xaalu laa dayra nag ci jamono ji mooy maanaam laa dayra garaawut yaa xam garaawut loolu ñu teg baax na waaye boo gisee geneen aay ji li gën a wér mooy ne lii la leen tëkku waaye sonnut koo mën a def antuma wa man ittabaakum alxaalibuna jooje yàlla wax moo tax sonnut a dagg seen loxo ndeyjoor ak tànk càmmooy wax na ko waaye mënu ko xoolal nag njabarkat yi ñu ñor lañ luñ koy tontu dafa ne ko Firawna yàgg nañoo ànd ak yow mu neex tey nag ñi ber parti rek nga bëgg ñoo def noonu luñ la wax dañ laa wax dara
dañ laa def dara xam nga léeg-léeg nga ànd ak nit mu neex mais bis boo beroo rek mu def la noonu te pourtant waxoo ko defoo ko dara mu ne ko yow ñu yàgg fee nekk di la liggéeyal yàgg fee nekk di la jaamu foo ne li nga nekk mooy dëgg keroog bañ gisee dëgg lañ la bàyyi ñun dëgg rek la ñuy wër léegi nag ñu gis dëgg topp ko nga ne duñ ko topp da ñuy rey laa dayra garaawut loo ñu fekk baax na moom la koy njabarkat yi wax ni ñeme nañ ko léegi te ñaama te yàlla lañ ko defoon di ko jaamu kenn ñi muta tudd turam sax ci réew mi dañ ko daan dàkkantalee abul abbas léeg-léeg ñi koy dàkkantalee abu murata ni ñuy dàkkantalee iblis lañ ko daan dàkkantalee abu murata ku mbëru woon la léegi nag njabarkat yi ne ko wama tanqimu yow mbugaluloo mooy sibuloo weddi hoo min naa ki ñun illa an amana lu liñ gëm rek bi ayaati rabbina ci kawtee fi suñu borom moo tax maanaam nga bëgg ñoo mbugal lama jaat naa ba nga xamee ne dikkal nañu waaye li wér taxoo rabbana yow suñu borom yow lañ gëm afrique yàlla nga tuur alay naa ki ñun sabrañ mun wa tawafanaa yàlla nga rey ñu muslimin ni ñu nekk ay jullit ñun daal nañ dee ci jullit rek lu ñu mën a dal mën nañ koo muñ pouvoir bi yonentu yàlla yuusufa amoon fu ne mu jaar fa dugg ci kaso gu ci nattu jaar fi mu jaar ba mu xëy yilif misra woo waa këram yi ñu nekk 72 personnes bàyyee ko Kanaan ñëw fekk ci ko mu yore leen ñoom ñëpp ak seeni soxna waaye la teraanga jey neex ba mu demee bay dee lim ñaan rek mooy yow yàlla jëlal sama bakkan bi fekk may jullit tawaffani musliman wa alhiqni bis saalihin waaye ñii tamit njabarkati Firawna yi tamit dañ ne daal yow yàlla boo ñuy rey na fekk ñu nekk jullit rek su boobaa nag mbugal mu ñu mën a teg rek mën nañ koo supporter léegi nag gaa yi nga xam ne nag ñooy sukkumaan yi dend ak buur bi Firawna di ko jay buñ dendeeg moom jay ko buñ ko wanee gannaaw saaga ko buñ ko wanee gannaaw wax ci moom lu ñaaw léegi nag ñu taxaw commencé di sóob Firawna ne ko waaye yow Firawna nii nga fi nar a nekkee rek ba ñàkk sa nguur gi yow pouvoir bi nga amoon nit ñi gëm la di la jaamu nga nekk yàlla ci seen kaw nga bëgg fee bàyyi Muusaa mi ba mu ñëw yàq sa nguur gi Firawna yëgaat boppam ne damay delluwaat ci banu Israël ku juddoo nekk góor ma rey la danaa jël seen doom yu góor yëpp rey leen far xam nga loolu la njëkkoon a def ngir maanaam wattu seesu nguuram bi rek wax naa la ko yóbboo na ko rey na téeméeri junney bakkan ak fukki bakkan ci banu Israël terewul daanu na jël ci fameem tamit mu ñu ànd ak moom pour dabi Muusaa nekk million ak juróom-ñeent fukki junne ñoom ñëpp yàlla nëq leen ci géej gi yàlla bu rëddee nga effacé mu rëddaal nga effacé mu rëddaal nga effacé yow mi doon rëdd la fi jëlee moo tax mi ngi topp yàlla rëddagum na ñaari yoon muy effacé dana dem ba rëdd juróom-ñeenti rëdd yi bu ko effacé rek moom nag moom lay yàlla effacé dugal ko ci biir géej gi moom la dana ko wax si léegi nag gaa yee ko wër nekk suq ya di ko téel ay dàllam di ko jay di ànd ak moom ñoo koy wax ne ko waaye da ngaa nar a ñàkk sa nguur gi rek léegi nag lañ koy wax ak la mel ni tontu la alquran di wax nii moo tax mu ne waqaala wax na almalau mbooloo ma ko dar min qawmi Firawna ci niti Firawna ne ko atasaru ndax da ngay bàyyi Muusaa wa qawmuhu ak nitam ña li yufsidoo ngir nañ yàq rek fil ardi ci suuf wa yasaraka ñi bàyyi la wa alihataka ak sa yàlla yi qaala mu ne sa naqtulu danañu rey abnaahum seen doom ya yu góor ya wa nastaxyi danañu defal nisaahum seen jigéen ña na ma doon reyee avant Muusaa di ñëw lay continuer ha di rayaat wa innaa naka ñun xaahiruuna way not lañ fawqahum ci seen kaw lii la ko gaayam yi wax lii la leen tontu damay continuer ha ci ray gi rek wax nañ ko wa alihataka ñu ne Firawna dafa amoon ay yàlla yu ndaw yi lañ ne dañ ko yett mu yore melaw nag mu def ko ca pale ba wax population bi ne jaamu leen yàlla yi pour mën a xegg ci man damaa foor ba nga xam ne mu leen xegg ci man direct mais ñii ñooy sama suq yi ci ñii ngeen di jaaree pour mën a xegg ci man moo tax nag kooku mooy wa alihataka léegi nag lii la wax waaye mujjul mën a rayaat seen góor ña mujjul dagg seen loxo ya mujj gi moom affaire bi mujj na dal ci kawam yépp moom la yàlla mujj naq ca géej gi rek bàyyi fi jëmmam ba léegi boo demee Égypte ñi la koy wan jëmmam ji dara soppeeku wut ca gàcce gu rëy na la ñu teg nit ñu ñuul ñi ndax nit ku ñuul la woon loolu moom gàcce gu rëy la moom Abu Nawaas mi nga xam ne moo daan lakk nit ñi ba alquran ne qutila ashaabul uxduud ñoom ñaari nit ñu ñuul ñii gàcce gi ñu teg nit ku ñuul musul koo am ci gàcce
muy Abu Nawaas ak Firawna kàccor bu rëy bii. waaye gàcce guñ ñu mën a teg rek nit ku ñuul yàlla joxaat na ko ndam loo xam ne ñu maanaam am na ndam ci ñeneen ñu dul ñoom. ndax ndam mënta passé alquran li muy rëy rëy saxaba yent mag 124,000 ci ay saxaba benn saxaba rek di nit ku ñuul la ci alquran tudd. Aboubacar li muy foor foor turam xamu ci alquran, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Aliou, mais benn nit ku ñuul la alquran tudd. te nit ku ñuul kooka tamit mooy ki fase soxna sa jàpp yedda ba jeexal yonentu bi takk ko. kon yonentu bi takk na soxnaa nit ku ñuul borom maanaam nit ku ñuul muy falammaa qadaa zaydun minhaa wataran zawajnaakahaa. kon lu ñu mënoon a perte rek loola mën nañ ko caa dabaatal. Luqmaanul Hakiim moom ngeen di dégg nit ku ñuul la woon. yonentu yàlla Muhammad mii sallallahu alayhi wa sallam maamam nit ñu ñuul lañ nit ñu ñuul ñoo meññ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy Haajara alpulaar la woon. baat boobu nga dégg mu daan wax sam jam rek la pël la mooy firi na ko dalal rek. kon moom nit ku ñuul la alpulaar la ñooñu ñoo meññ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu ndam lu rëy la. léegi nag Moussa war a wax ak nitam ña tamit nitam ña ñëw ne ko Moussa sonn nañ de mu ne muñ leen rek léegi tey coono bi jeex. ñu ne ko yow ba nga ñëwagut Firawna mi ngi ñuy mbugal di ñu liggéeyloo pale mi yépp ñoo ko tabax kër yi ngi fi gis ci Égypte yépp ñoo ko tabax ñooy tëggi ñooy dugg ci géej gi di xuusi di indi jën nitam ñi liggéeyuñ dara soxnaa yu waa famille mi sax duñ lalaat lal duñ sax taal cuuraay lépp ñoo lañ koy def ñooy seeni jaam amuñu woon dara. xoolal lim ray ci ñun ci ay bakkan avant ngay ñëw keroog ba nga ñëwee woote na yàllaa lay yónni coono bu mu ñu tegoon da koo renforcer dafa gën a yokkaat liggéey bi ci coono yokkaat impôt bi ci seen kaw. Moussa ne leen muñ leen rek wallahi yéenay mujjee lenge Firawna yi ci seen loxo lay mujj. paleem bi dana ko génn te yéenay donn paleem bi lim xilifoon ci Misra yépp yéen waa banu Israël yéen a koy mujj jëlaat. loolu da leen yonentu yàlla Moussa dëxal te mi ngi ko jëlee ci boromam na mu ko waxee woon tamit yàlla def na ko loolu lay wax si nii. moo tax xaala wax na Moussa li qawmi ñeel nitam ña ne istainoo na ngeen dimbandikoo billaahi ci yàlla wasbiroo ngeen muñ inal arda naka suuf lillaahi ñeel na yàlla yurisuha dana doon loo ko mën a saaw ku ko soog min ibaadi ci jaamam yi suuf si yàllaa ko moom ku ko neex la koy jox wala aqibatu mujj guñ sant lil muttaqina ñeel ne way ragal yàlla yi te yéen ragal ngeen yàlla. xaaloo gaayam ya ne ko uusi naa ñu ne loreef nañu min qabli an taatiyana njëkk nga ñuy dikkal rey nañ ñu bañ bëgg a jeex teg nañu ab liggéey ci coono wa min ba'di maa ji'tanaa gannaaw ba ñu dikkalee tamit ne yàlla la yónni yokkaat na pen bi yokku impôt yi ñu ngi bëgg a dee. xaala wax na moom Moussa ne asa rabbukum amaan na seen borom an yuhlika mu xalagal leen adduwakum seen noon bi wa yastaxlifakum mu huutal leen fil ardi te suufam si bu nekkoon fa yanzura dana xool kayfa ta'maluun bu wàllan ngeen di def ndax da ngeen continuer ci wéetal ko. Moussa ne dem leen rek ngeen dimbali ko yàlla te muñ. moo tax lépp luy nit di sàkku bu ci bëggee jot te du ci am gàcca na ko wutee muñ mooy lépp. banu Israël coono bañ nekkoon bañ ko muñee coono ba jeex na. moo tax jaamu yàlla yi ñuy jaamu yàlla ci saahir yépp bët mën cee tege jullee ci ëpp doole. jaamu yàlla yi ñuy jaamu yàlla ci baatin nga xam ne bët mënu cee tege muñu ci ëpp doole. parce que muñ kenn mënu koo xool léeg-léeg ñuy wax la kàddu yu la métti sa soxna say doom say mbokk ñi nga ànd ak say xarit say dëkkandoor nga mën koo faj nga muñ ko ci sa xol ku ko mën a gis. léeg-léeg nga jaar ak nit fu rafet sonn ci moom mu faye la lu ñaaw nga muñ ko ci sa xol. léeg-léeg ñi tuumaal la xëy rek gaa yi tiitale la maanaam ci revue de presse yi te mun naa am mbir ma demee hut noona nga muñ ko. moo tax ñoom ñaar ñi ëpp doole ci jaamu yàlla yi julli ak muñ yàlla boole leen ci benn aaya ne yaa ayyuhal lazina amanu sta'iinu bis sabri was salaati wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiina. muñkat yi rek ñoo am pouvoiru ëllëg balaa yàlla rek la jaam yi ñu dugg aljana. képp ku yàlla teg nattu nga muñ ko te yàlla tax jàmbatuwuloo muñ ba li la sa borom sant nga koy def muñ ba li la sa borom tere nga bàyyi ko bala ñoo rek la jaam yi bay teg baskil nga dugg aljana. dañuy def délégation jëm aljana
malaaka yi dogal leen yéen fu ngeen jëm ñu ne ko aljana yéenay ñan ñu ne ko ñun ñooy ñu muñ kat ya mu ne waaw kay yéen kay da ngeen di dugg te fekk duñu rek léegul kenn ndax muñ kat yàlla nee na man rek maanaam rus naa ma teg sama jaam bi natt mu muñ ko tama tax mu ñëw yowmal xiyaam ma koy peeseel naan poids sàngam nga am déedéet dama koy sotti xéewal ba mu ne doyal naa ma ne ko dugal aljana innama yuwaffa sabiruun ajruhum bi gayri xisaab kon muñ loo xam solo la bépp jigéen gudul muñ ci sa sëy doo am résultat doom ju baax bépp góor gudul muñ doo sampu kër doo yore kër bépp waajur wu dul muñ doo ànd ak sa njaboot da nga yàqook ñoom bépp doom bu dul muñal sa baay da nga ñàkk sa baay képp ku dul muñal sa xarit da nga ñàkk sa xarit képp ku dul muñal sa àndandoor da nga muñal da nga ñàkk àndandoor yépp te dinaa koy wax ñàkk fulla ba sa kër tas maanaam ñàkk fulla ba sa kër taxaw moo gën a xam fulla ba sa kër tas te xam ne yenn fulla yoo xam ne ku koy doxale fii ji jamono sa kër tas dana am lu ñu fay doxal lu la naqari doo ca man dara te jamono ji dafa métti ay surga sax boo leen yore woon ci sa kër ñuy taal lampe bi nga ne fay leen ko ñu mer kii dafa soxor dafa siis lu tax ñu mu ñu fayloo lampe bi fay leen lampe bi sax boo ko waxoon tey nit koo xam ne yaa ko yore mu mer loolu la yàlla dogal moo tax muñ rek boo ko deful rek da nga ñàkk ñëpp da nga ñàkk lépp te nag loo mën a ñàkk boo ñàkkee yàlla perte nga waaye lu la dal ci coono boo ko gëmee boo ko jàppee ne ak jaamu yàlla la nga xenu ko bu ñu fayu làmp ba sa yow nga ñëw fay ko am na borom kër yoo xam ne tey dañuy bàyyi ba ñëpp tudd njaboot gi bàyyi làmp ba muy fay muy maanaam muy tàkk ñoom ñoo ñëw fay ko door a duggaat seen léegi loo ca man léegi-léegi robinet bu ñëw ndox du am pression bi yéegagul ñu tijji robinet bi bàyyi ko muy xel yi yow borom kër gi yaay xam facture ya nga dem tëjaat robinet yi boo xëyee ko neen kan moo mujjoon robinet bi sax nangam boo muy tuwut nga ñàkkanteen loolu la yàlla dogal da nga tollu jamono joo xam ne koo wax dëgg ñàkk ko nit ñi ku leen jaay rek ku bëgg a ànd ak nit ñi leen jaay rek waaye koo wax dëgg ci ji jamono ñàkk ko ak ku mën a doon nag loolu la yàlla dogal léegi nag ñaari yaru yàlla dal na ci Firawna bu njëkk bi mooy yat wi bu ñaareel bi mooy Muusa bu dóoree loxoom nii rek bu ko teggee mu weex tal wa nasaa yadahu fa idaa baydaa'u linnaaziriin te dafay mel ni ceeneeru jant bi bu jëlee loxoom rek bu ko tegee ci poqataanam bu yëkkatee rek mu leer naññ léegi nag taxul ñi gëm léegi nag mu jaamaarloo nag njabarkat yi gañe leen taxul ñi gëm yàlla ne kon nag damay wàññi seen économie ndax tamit ñàkk dafa gaaw ci yar nit mu ne taxal ma sadd leen ati beekoor Muusaa ñaan ne yow yàlla ati beekoor yi nga saddoon niti yonentu yàlla Yuusufa ya saddal ma ko niti Firawna yi juróom-ñeenti at ñi nekk ci beekoor bi nag baykat yi ñoo yëg beekoor bi ak sàmm yi ñu nekk ci àll ba wàllu furwi yi muy meññante yi ñu nekk ci dëkk teer yooyu ñoo ko yëg dem nañ mënuñoo amati banaana pomme amut orange amul furwi yi ñu daan lekk ñoom patron yi kenn amatu ko loolu ñu nekk ci pendant juróom-ñeenti at lépp yàlla bëri yërmande taxut Firawna gëm gannaaw loolu tamit ba mu gëmul mu indil ko ak ñeenti soldaar bu njëkk bi mooy xëy rek dëkk bi yépp indone dëkk bi fees tepp ak ndox yàlla ji taw guddi di taw bëccëg mu lëndëm kenn mënta génn maanaam daal ki gën a njool bu taxawaan ndox mi ci baat la koy toll samedi ba samedi yàlla ji taw kenn mënta génn sa néeg lal yi tooy armoire yi yére yi bagage yi ñu amoon yépp yàqu mënoo tëdd ci ndox mi ndox kenn mënu ca tëdd taxaw wéeru rek boo bëggee nelaw daal ngay wéeru ci miir bii ni rek tëdd une semaine ñu foo ne dana jeex ba une semaine bi matee ñu ñëwaat ne ko mu Firawna ne ñëw ci Muusaa ne ko teggi lii nga teg ñu danaa la gëm libéré waa Banu Israël mu teggi ko ñu nekkaat weer moom daal bi taw ba jeexee rek Muusaa dafa jël nga taw ba jubale ko ci kii bi rek ndox ma ngiis ngelaw ñëw mu ngiis seen gàncax ga naat ñoom ñu ne ay taw bi ndeke xéewal la woon te gisoo ni dëkk bi naatee ñu nekk ca weer nekkaat ci bokkaale nekkaat ci caaxaan Muusaa ñaanaat lu mat semaine ñi taxoo njéeréer foofu la njéeréer njëkk a feeñee njéeréer ñëw sa xam nga njéeréer moom dafa doy war lool mën a lekk lool moom maanaam du maanaam day taxoo xiif sa du regg
fu mu toll day xiif te du rekk ndax day boole lekk ak cabinet seen gàncax yeeg yëpp njéeréer yi lekk ko bay lekk seen porte yi lekk seen armoire yi lekk seen yëre yi lu mat une semaine amuñ dara mu ñëwaat ne ko ud'u lanaa rabbaka bimaa ahida indaka la in kasafta annaa rijsa lanu'minanna laka wa lanursilanna banii Israa'iila mu ñëwaat ne ko kon daal boo maa nga dindi njéeréer yi ñu dem danañ la gëm ma libéré banu Israël njéeréer yi dem nañu nekkaat weer nekk ci jàmm amuñ benn problème mu jigéen yàlla indiwaat beneen soldaar muy ay teeñ te xam nga teeñ dafa soof lu yëre bees boo solee mu nekk teeñ mais teeñ yooyu dafa xaw a wutee day mel ni ay weteñ yooyu nekk ci gannaaw fas yi taq ci seen yaram bi taq ci seen yëre yi seen ñam yeeg seen lekk yeeg lépp fees tepp ak teeñ boo tax baat bi ni muy wutee ci jàngin la wutee ci firi am dafa am ñu jàng maanaam wal xummala am ñu jàng wal xamlu boo jàngee xamlu mooy teeñ léegi tamit gannaaw bi teeñ ñi demee une semaine ñu nekkaat weer nekk ci bànneex gannaaw si gi mbott yi ñëw yàlla yebal mbott Moussa dafa dóor rek ci géej gi rek mbott yi ñëw dëkk bi fees tepp ak mbott moom daal ku toog mbott yi nekk sa biir bi boo bëggee tëdd mbott yi fees lal bi boo tegee ñam mbott yi dugg ci nga jël ndox mi bëgg a naan mu fees tepp ak mbott même mbott yi yeggoon nañ ci jigéen guy togg ba kaw diiga di bax mbott yi dugg ci biir ñam wi ah coow li nekk ci loola lu mat une semaine samedi lay commencé rek ba samedi waat Moussa ñaanaat affaire ba demaat ñu nekkaat weer fàttewaat mbir ya Firawna dëgër mu màndi ci nguur maanaam mbir ya demaat mu jóge nag mu indi maanaam deret maanaam seen ndox mi yëpp soppeeku deret teen yaag forage yaag robinet yeeg ndaa yeeg biron yeeg yëpp moom daal lu nit mar boo yëkkatee ba ne yaa ngay naan rek mu soppeeku deret ku ko mën a naan Firawna booba sonn na ba ñuy dagg xobi garab yi di ko jox mu koy lekk di ko muucu pour ndox mooma waaye bu muucoo ba ndox war a génn rek ndox ma soppeeku deret tu ñuy xonq cor ak deret Firawna ne lii moom du ma ko ñaan sax Moussa mën naa koo régler comme lii ma wax ci mbugal yëpp kat ñu bokk ci bani Égypte farak Firawna kese lay dal mais ñi ba nekk banu Israël amul kenn ku sa néeg indoone te seen néeg yi ñoo dend ak kër yi ñoom seen néeg yi amul problème ñoom tamit amul ko am teeñ amul ko am mbott yi amul ko amee ndox mu am deret Firawna ne mën naa koo régler da ngeen ni fexe daal dem takk ci ñoom dem leen takk ci waa banu Israël su ngeen takkee ci ñoom ngeen bokk benn ndaa wala ngeen bokk benn biron wala ngeen bokk benn frigidaire su boobaa ndox ma dootul soppeekoti waaye yàlla kenn du moom daal bu Israël bi jëlee di naan muy ndox bu Xibtu yu bi jëlee bu yëkkatee rek muy deret mu jege Firawna ne am naa solution léegi xam ngeen ni ngeen di def kenn ku ci nekk xarit boo am wala muy sa jabar ci banu Israël dafay guux ndox bu ko guuxee ba pare yow Xibtu yu bi nga ŋa ubbi sa gémmañ gi mu sotti ko ci pexe am waaye daal moom bu ko guuxee muy ndox bu demee ba ko cay sotti muy deret yàlla kenn mën ta xeex ak moom ci lii lañ nekk une semaine Moussa ñaan affaire bi teggeeku gannaaw si gi ñu nekkaat weer nekkaat ci seeni caaxaan yàlla na nag kii nag rëdd naa juróom-ñetti rëdd benn bu ne mu effacé ko moom nag laay effacé tey ci la Firawna génn rek Moussa génn dëkk bi rek ànd ak gaayam ya mu ànd ak armeem bi topp ko Moussa dóor yatam wi ci géej gi mu nekk fukki yoon ak ñaar Moussa génn ba ki mujj na dugg ci soldaar yi Moussa yi génn na ki mujj dugg ci soldaar yi Firawna dugg na yàlla boole géej ga mu nekk seen bàmmeel foofu lañ mujj léegi nag ati beekoor yaag meññent yi wàññeeku yaag mbott yaag njéeréer yi loolu la yàlla wax ci nii waaye fekk njëkk loolu ñu ne ko yàlla ne wala qad axas naa walaay sa dëgg-dëgg mbugal nañ ala Firawna waa kër Firawna bi si nii na ci ati beekoor juróom-ñeenti at lañ
alquran lañ ko jëlee mooy maanaam tombe mooy waral ay gaaf ndax ci jàmm rek lañ mos a nekk mosu ñoo nekk ci jafe coono yi bi Moussa ñëwee nag fekk maanaam indiwaale coono yi ñu ne gaaf gi Moussa ko fi indi coono bi ñu dal Moussa mi mooy naan mu indi gaaf bi yëpp te gaaf mooy maanaam tombe mooy waral ay gaaf nag lu doy waar la bari na ci jullit ñi ñoo xam ne dañoo gëm gaaf am na ci tey nit ñoo xam ne buñ xëyee di faj di doxi soxla buñ dajeeg jigéen dëpp taximaan yu bari ni may déglu ñi ngi nii ñoom ci seen bopp ku ci xëy da ngay wax ne bu ma njëkkee am client wu jigéen faaw danaa dem garage xam naa bis bu góor ñi bàyyee jël taxi moom ngeen dee ñoom loolu lañ jëm moo tax taximaan boo gis ñaareel buy premier client rek buy jigéen du ko nangoo jël loolu lépp gaaf la kon yonentu dafa daan wax ne gaaf ku ko gëm bokkaale la ak tayratu shirkun ba muy ñetti yoon noonu la ko waxee gaaflu bokkaale la gaaflu bokkaale la ba muy ñetti yoon léegi-léegi nit ki dana nekk ci place mu dox ci moom am maanaam rek yàlla dogal place ba jeex ci moom mu ne mën naa xam yàllaa ko jaarale ci nàngam loolu sama gaaf la wala mu takk soxna buntam yu ubbeeku woon mu takk soxna affaire yi mujj soppeeku mu ne soxna si dafa gaaf wala mu nekkoon ci kër mbaa dëkk léppuy dox mu toxalu amaat beneen kër affaire ba taxaw mu ne dafa gaaf yonentu nag moom laaj lañ ko ndax gaaf am na mu ne su fekkee am na waxut am na de mu ne su fekkee am na ci ñett rek la am mu ne ci kër ak ci jigéen ak ci fas nag léegi mooy oto yi rek loolu rek la yonentu bi wax commentaire ko loolu la wax sa foo gisee mu wax ñett yi nécessité la kenn mënu koo ñàkk nit mënta ñàkk kër boo dëkk nit mënta ñàkk soxna bu dee góor la nit mënta ñàkk warwaay mooy li ëpp ci loo xam ne faw dañ koy jëfandikoo mu ne nag su fekkee gaaf am na ci ñett yi la am ba mu ko waxee nag commentaire ko borom xam-xam yi ñoo koy commentaire ñu ne gaaf ci fas mooy fas wu bañ a xare ji waaye loola dañ koy wax jamono ñi doon xare la waaye yow mii di ma déglu nekk ab baykat gaaf ci fas mooy fas wu bañ a dem tracé ji boo ko tegee machine bi mu daw ak moom wala muy màmm daane sareet bi boobu fas moom gaaf la bu dee yow kursukat bi may déglu la jël ay millions def ko ci fas mënta jël première mënta jël deuxième mënta jël sax troisième boobu fas gaaf la bu dee oto nag nga xam ne oto yi ñooy fas yi léegi gaafi oto yi daal léegi mooy oto boo xam ne daal du teqali ko gaaraas puusal mu tàkk rek te bu tàkkee cuuraay koñ bi yëpp boobu oto gaaf la ñu ne kër yonent bi kër rek la wax borom xam-xam yi commentaire ko ne kër daal bu fekkee gaaf ak kër mooy xat ñaareel bi mooy dëkkandoor yu bon yàlla nattu la nga nekk ci quartier boo xam ne dëkkandoor yu bon nga dëgg googa kër moom gaaf la waaye kër ga xat boole koog xat boo tàllee sa tànk yi sax mu dem ca biti boole koog foos bi gaaw a fees di indi xet gu bon googa kër gaaf na waaye na borom xam-xam yi waxuñ sori léegi nag gars yi koo wax ñu ne këram dafa sori foofu dafa am gaaf dafa sori déedéet li tax sori kenn du ko wax dañoo jubóogul fan la natt bi commencé fan la fu natt bi commencé kenn xamu ko di xamuñ kër njaay loola commencé wala Bambilor wala palais bi wala grande mosquée moo tax kon kenn ku ci nekk sa kër la sori sa këru moroma la sori mais sa kër soriwul la moo tax sori bokkul ci gaaf lu fu waay defar mu baax àll amut foo defar mu baax waaye naan yow sa kër yaa ngi dëkk ci àll ba fa nga dëkk dafa sori bu la ko kenn wax ne ko yaa ma sori mais man soriwuma sama bopp moo tax ñu ci bëri sax jéem a jege moo leen tax a ñàkk kër yow sa doole 3 millions la am nga ne Ndakaaru laa nekkoon doon luye du ma ko génn da nga dem ba njaboot doo am kër mais 3 millions yooyu boo demoon tam ca banlieue ba da nga am lu tolloog kër 3 millions bu yàgg nga génn ci lu yàgg kon bàyyi leen sori amul foo defar mu baax ñu ne nag gaaf ci jigéen ñu ne mooy jigéen boo xam ne bi ci jot ak xaw ngaa dee jaay nga sa peeru nag bi jaay sa fas wi jaay sa oto bi sa mbokk yëpp jàppale la ci nga door a jot ci soxna si dëgg googu jigéen gaaf la yonent bi dafa waxoon ne gën ci jigéen ñi mooy gën jigéen gi gën a néew luñ fere ci moom jigéen ñi moo ne jigéen buñ ci feree lu néew bu sëy ba continuer am barke
jigéen buñ ci feree lu bëri jëkkëram xaw a dee bala caa jot bu sëy bi continuer du am barke te buñ koy fayee du neex a fay waaye loo defoon sa soxna si nga ne 50 000 neex naa fay bu sëy ba wëyul neex a fay bu sëy ba continuer am barke kon gaaf ci jigéen mooy can bu seer ñaareel bi gaaf ci jigéen mooy jigéen gu bon gu ñaaw jikko ñetti baat ñeent mu tàccu jëkkëram saaga ko lu mu ko mën a defal ci lu baax mu xëy ne ko defaloo ma dara jigéen goo xam ne góor goo xam ne ba muy manal la bu mën a tut nga jàmb ko bu feebaree doo ko nangoo yore da ngay mujj sax di commerce ci moom sama nijaay dafa feebar de nga ñëw seet si ko di encaissé rek loolee fi xew léegi de kii di fa gu fi feebar gaa yi encaissé ci yow looloo bëri am nañu te yokk ñàkk doom waaye lu bëri ci borom xam-xam dañoo dàq ñàkk doom yàllaa koy joxe yahabu liman yashaawu inaasan boo ne woon ñàkk doom mooy gaaf kon da ngay wax ne sayyidatuna Aïcha mii sangu jigéen ñi dafa gaaf di amutoon doom te yonent bi moo ko doon denc kon doom du ñàkk gaaf yàllaay seet ku ko neex mu def ko doom moo tax borom xam-xam yi ñaar yee lañ gën a insister mais bii ñu ci bëri ànduñ ci kon nag gaafa ngóog léegi yonent bi moom du gaaflu mais dafay gàtt nga ci tur ci sa tur la yonent bi di gàtt nga dana laaj noo tudd bu tur war a rafetee rek mu ne li may doxi dana sotti xool ko keroog bu mu demee Madinatul Munawwara jëléemam gi goor ci benn place boo xam ne mooy weeru kaayu tàndarma yonent bi wàccut mu demaat gooraat ca koñ ba mu door a wàcc ne haahunaa manzil Abi Ayuba jël bagage yóbbu këram bi yonent bi dalee ba pare dafa laaj place bi sama gëléem gi gooroon ku ko moom Abi Ayuba ne ko ñaari jirima ko moom kenn ki mu ngi tudd Sahlu kenn ki tudd Suhayl loolu boo koy tekki ci arab mooy lu yomb mu ne lu yomba yomb loolu la baat bi tekki ci arab yonent bi ne foofa de baax na place bi baax na en même temps ñi ko moom tamit jot gi du jafe yonent bi woolu leen ne place bi sama gëléem gi gooroon laa bëgg ngeen jaay ma ko ñu ne ko ñun jaayuñ ko dañ koy def ci yoonu yàlla kon xam nga ko foofu loolu mooy gàtt nga waaye yonent bi ku baax la nekkul loo ko jox mu jël mu ne da ngeen a am nday am yi bàyyi am seen yaakaar te seen bàyyi génn na àdduna yéen ay jirim da ngeen ma koy jaay ci jëg gu maandu ma fay kilifa du def loo ko jox mu jël ko defee mu jënd ko ci alal Sayyidina Abubakar Siddiq mu fay ko foofu la day fay jumaa xam ci jumaa ji nekk tey ñu ngi ko jëndee ci ñaari xale jirim kenn ki tudd Sahlu ak Suhayl loolu mooy gàtt nga daanay gàtt nga tamit ci tur wu ñaaw Sayyidina Omar toog na génn góor ñëw nuyu ko mu ne ko noo tudd mu ne ko maa ngi tudd jamratu mooy tekki xalu safara kuy sa baay mu ne shihab mooy firi jumu safara buy tàkk mu ne ko waaw yow foo bàyyee ko mu ne ko maa ngi bàyyee ko ci xaraqatu mooy firi lakk mu ne ko foo dëkk mu ne ko maa ngi dëkk ci xaratu mooy place bu am doj tàng mu ne ko yow boo demee sa waa kër ña ngay lakk waa ji ñibbi këram fekk kër gay lakk nit ku baax lu mu wax yàlla def am ñu am maanaam am ko am jafe-jafe ñëw ci Omar di ko ñaanal ñaan intervention Omar ne ko noo tudd mu ne ko zalim mooy firi tooñkat ci arab sa baay nu mu tudd mu ne ko sarraq mooy firi sàcckat bi Omar ne ko anta zalimun wa abuka sariq yow tooñkat nga sa baay sàcc la moo tax kon ñoom ci tur dañ ci daan gàtt nga kon léegi-léegi ngay doxi dara di dajeeg borom xar-xaram bu rafet nga ne man de li ma doon dox dana sotti léegi-léegi si ngay doxi dara dajeeg borom xar-xaram bu xaw a ñaaw mu accueillir la nga ne mbir mi du dox ñu jéggal ma nag ñu ñaaw ñi xam naa ñu ñëpp moom loolu dafay am maam Xalifa def na ko bi mu demee Faas war a giseeg Sukkayri mu giseeg bëkk nee ba noo tudd mu ne ko rabaax mu def gàtt nga ne rabaax mooy firi bénéfice wu sama yoon yi dana dox de ndax mooy tekki bénéfice kon mag ñi dañ daan gàtt nga wu ci tur danañ gàtt nga wu ci yu mel noonu waaye ñun nag jël gàtt nga ci ay picc comme arab yi dañoo doxoon ku ci bëgg a tukki day dem dàqi baaxaañ bu la arab ne danaa dàqi baaxaañ suba rek mooy danaa ñibbi danaa tukki bu dàqee baaxaañ bi mu ñëwee ko côté ndeyjoor bu mu ko mën a jamee mu tuddee ko saaneex mu ne tukki mi dana neex mu dem bu ko ñëwee côté càmmooy du ko mën a jam mu tudd baarix mu ne du ma dem mu fomm moom daal bu la ñëwee càmmooy doo ko mën a jam rek nga fomm mu tuddee ko baarix nga dégg ci ñoom bu ñu déggee baatu xar géej gi mu sab ñu ne nit dee na loolu lépp ay gàtt nga la lislaam xamu ko yonent bi nee na kenn ci yéen bu gàtt nga na continuer rek waaye nag boo jàppee ne gàtt nga gi dafa tàng imaamu Malik toog na benn taalibeem ñëw laaj ko ne ko man daal bi ma nekkee kër gu njëkk ga doo dëkkoon foofa sama liggéey dafa dox commerce bi dox lu ma bëgg am ko mais bi ma tuxoo ñëw ci sama kër gu bees geeg léegi mënumaa am dara imaam Malik ne ko toxalul
moo tax boo jàppee ne mbir mi dafa dëgg dafa yomboon fii dëgëree fii jërul nga koy gii sa xol toxalu rek boo jàppee ne soxna si bi ma amee soxna si mbir mi dafa dëgër te maanaam avant loolu mbir mi dafa baax li ma Malick gëm mu ne na nga ko yewi ci sutura na nga ko yewi ci njëkk waaye bul fa nekk na di ko xas yow jigóo ma da ngaa ay gaaf bi nga ñëwee ba léegi aw ma dara sama oto bi ñàkk naa ko sama place bi ñàkk naa ko loolu baaxut woo ko ba mu ñëw rek nga yewi ko soo ko mënee nga ndàmp ko yëkkati alal jox ko te bu ko wax dara kon bu mosee yomb rek nga demaat feneen mu dëgër rek Malick nee na bàyyi loola moo xam ci kër moo xam ci soxna moo xam ci oto ndax léeg-léeg mu am ci oto yi nga am oto boo xam ne dafa laa jig lool loo ci dox yi mu sotti am oto boo xam ne tabaarkalla loo ci dox dara du sotti jaayee oto boobu kon lii la lislaam gisee gaaf léegi nag ñu ngi dugg ci li ma doon wax léegi muy diggante tuufaan ba ak njéeréel ya ak teeñ ya ak mbott yi moom lay wax ci nii waqaalu waa kër firawna yaag firawna wax nañ Muusaa ne ko mahma taatinaa loo ñu mën a indil bihi ci moom min ayatin ci kawtéef li tasxaranaa ngir nag ñu njabar bihaa ca moom fa maa nax nu déet ñun bi moom ñu nekk way dëggal làkka ñaal la loo mën a indi boo xeboo indi ko indi nga sa xet wi ñun faali wuñ ko boo xeboo di jaan dóor nga sa poqataan bi mu weex suñu yoon nekku ci boo xeboo soppeeku jant bi ñun gëmuñ la indi naa sama njabarkat yi nga gañe leen duñ la gëm teg nga ñu juróom-ñeenti ati beekoor taxul ñu gëm la loo mën a indi yaa xam ñun gëmuñ la bañ waxee lii nag ci la yàlla yebal nag fa arsalna alayhim tuufaan ci la dëkk bi rek xëy indoone nga xam nga Ndakaaru moom neex nañoo jàngal inondation bi lu ci bëri duñ yàkkamte yàlla ji taw lu ci bëri bu xiinee rek tiit nañ seen lal yaa ngay tëmb seen fauteuil ya seen armoire ya loolu nag nit ki dëkk ci pendant une semaine te maanaam ndox moomu moo gën a garaaw ndox mu mën a doon ndax ndox moo xam ne yow mënoo toog mënoo tëdd ci sa baat bi lay toll ñu sax ci loola foofa la inondation njëkk a xewee waaye bañ ñëwee ñaan rek Moussa jël etam wa junji ko rek ngelaw li ñëw ngelaw ndax ngelaw moo ëpp doole ndox dafa mu ko fekk dafa koy seeyal seen gàncax ya naataat ñu ne affaire bi baax na lii kat ñun ñu ko xamoon sax taw mi du gaaw a dem ñeel bi muy wal jaraada muy njéeréer boobu ma la doon wax njéeréer lu doy doy waar la moom foo ko fekk mi ngi xiif te foo ko fekk du regg mukk mu bokk ci ñeenti yonantu bi waxoon ne dagan nañ njéeréer bu la neexee rek foo ko fekk mën ngaa dagg rek nga saaf lekk ko dagan na mu ne méddam njéeréer dagan na yonantu bee ko wax ak méddam jën xam nga jën bu génnee ci géej gi rek dee amul rendi amul dara mu ne dagan na njéeréer tamit foo dajeeg moom bu la neexee suqi laafi mu dee bu la neexee nga bàyyi ko ba mu dee wala nga dóor ba mu dee mën ngaa lekk noonu yonentu bi ne ñaari deret sallallahu alayhi wa sallam dagan nañ te deret rek lañ mooy res ak dëmbin al kabidu wa tixaal mu ne ñaari deret yi ñoo dagan ci deret yi waaye ñaari médd yi ñoom ñaar rek ñoo dagan ci médd yi njéeréel nag bokk na ci li dàq yàq soldaar yi yàlla lañ yu dàq yàq dañ leen di tuddee sax jundula maanaam junuudullaahil wala jundullaahil azam mooy soldaaru yàlla bi gën a màgg mooy njéeréel ak a gaaw ci mën a yàq yaakaar naa at mi fi njéeréel yi nekkee yéen a ngi ko doon fàttaliku bañ ñëwee ñoom ci jamonoy Firaaw ne seen dugub yi seen mboq meeg seen gerte yeeg seen mbay mi yépp njéeréel yi ñëw lekk ko dara defatu ñu nekk ci coono ñi foo ne jeex na nag teeñ yi ñëw teeñ nag xam nga lu métti la te lu soof la yére yoo sol lu mu bees bees mu teeñ parce que teeñ dafay juddoo ci tilim ak ci ñaq mooy jur teeñ ñaq ak tilim li gën a bëri ci jamonoy sedd lay gën di juddu ndax teeñ ñemewut tàngoor teeñ moomu yeb na yére yépp ba mooy yére yi soy yére yi ñu tuddee xariir muy soy nga xam ni buur yee koy mën a sol yooyu ku koy sol du am teeñ léegi-léegi nag boroom xam-xam yi ne nañ day am ñoo xam ne seen jëmm yi ak seen yére yàllaa ko bindaa léeg teeñ lu ñu sol yére lu mu bees bees ak lu ñu sangu-sangu am teeñ ñooña ci saxaaba yi bokkoon na ci ñaar Subayr ibnu Awaam yére yu mu sol mu am teeñ lu mu bees bees Abdurahman ibnu Awf
yére yi mu sol mu nekk teeñ mu am teeñ mu jigi ñoom ñaar lañ ñëw ci yonent bi sàkku ci moom ndigal ne ko comme ñun luñ sol mu nekk teeñ ndax dang ñu may autorisation ñi jël ñu sol yére soie muy xariir nga xam ne dafa xaraam ci góor pour mu sol ko yonent bi neen darooriyatu bi tegu ci seen kaw moo tax daganal naa ngeen sol yére soie moo tax ñoom ñaar ay commerçant lañu woon dañ daan sol yére soie Abdurahmaan ibnu Awf ku ñàkkoon la ba mu demee Madinatul Munawwara xam nga yonent bi ne Madinatul Munawwara ci mën a doxalin dafa tànn juróom-ñaar fukk muy 70 ci muhaajiriina yi boole leen ak 70 ci waa ansaar ki mu booleeg maanaam Abdurahmaan ibnu Awf ndax boobu kum booleeg yow kum la booleeg boo amee ñaari kër jox ko génn kër gi boo amee ñaari yére jox ko benn bi boo amee ñaari fas jox ko benn bi wala ñaari gëléem noonu lañ daan def Abdurahmaan nag ki mu jël ki mu ba bu ko ci am ñaari soxna sax da ngay bëgg a fase kenn ki bu jàppee yedda nga jox ko kenn ki yàlla ne loolu xëpp na nag te maanaam santuma leen ko Abdurahmaan nag ki mu war a séddoo nag maanaam mu ñëw bëgg a jël alalam xaajoo ko moom ne ko déedéet wan ma yoonu marché bi rek ku liggéey dana am bu ma jox dara wan ma yoonu marché bi mu teg ko yoonu marché bi muy dem di commerce di liggéey di jënd ko jaay di jubal maandu waaye bokk na ci saxaabaay yonent bi ñi ci ëpp alal dafa daan wax ne sax fu ma toog bu ma jógee rek na ngeen ko vérifier mën naa faa fàtte xaalis dafa bëri alal fu mu toog fàtte fa alal lu ko may yoonu marché mu ne ko dul nii ala suuf rek tegtal ma yoonu marché kon ku liggéey am léegi nag noonu la ko yàlla defal njéeréel mi yàlla saddoon ci niti Firawna ya bokk na ci li xeetu yonentu yàlla Muhammad di njëkk a ñàkk feeg yaa ngi gis njéeréel àdduna bi tukkee bi waaye bis boo demee ba gisatoo benn njéeréel ci àdduna bi booye boo takk sa bagage moo tax Seydina Omar diirab lim nekk ci xilaafa gi at mu jot dafay lancer message ci gouverneur am yi ak ambassadeur yi ne leen seetal leen ma ci seen réew ma foofu ndax am na njéeréel suñ ne ko njéeréel am na mu ne kon alhamdulilah àdduna bi tukkee bi waaye feeg gisatoo di njéeréel rek dañ nañoo gis njéeréel nag xam naa affaire bi soreetul de njéeréel bi nañ leen a gis tool yonent bi nee na njéeréel la ñu njëkk a ñàkk ci luy naaw waaye mu ne ñaareel bi nag li ñuy njëkk a ñàkk ci mala yi am ñeenti tànk mooy nag feeg yaa ngi gis nag àdduna bi tukkee bi waaye boo demee ba gisatuloo benn nag àdduna bi moom fee boo takk say bagage xam ngeen nag ku ne xam ne jamono ji nag yaa ngi gën di wàññeeku am na fi tey ñu may déglu ñu bari seen maam yi amoon nañ ay gétt am na ci dëkk yu may déglu lu mat fukki gétt amoon na fa tey boo demee benn gétt bu baax amu ko xam naa monsieur le ministre Aly Ngouille xam na ne nag yi bëree woon Jolof bëreetuñ ko léegi ñun waa Saalum tamit yëg nañ ne ni nag yi bëree woon Saalum bëreetuñ ko moo tax borom ñeenti tànk yi dox li ci njëkk a ñàkk mooy nag loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax yonent bi mbooleem xeeti juri kër yëpp amoon na leen nag rek la amutoon yonent bi amoon na bëy amoon na xar amoon na gëléem amoon na maanaam mbaam amoon nay fas amoon nay baxla ba amoon na ganaar goo xam ne bu fajar jotee moo koy sabal waaye mbooleem xeeti juri kër yëpp benn rek la ci yonent mustaam mooy nag yonent mustaam nag ñu ne booba Makka jamono jooja nag bëriwul fa en même temps ku ko yore bu la yàlla dimbaliwul da nga gàddu say dëkkandoor ay xaq nag dafa mën a yàq ay tool gàddu àq googu ak néew gi mu néewoon Hijaas moo tax yonent bi amutoon nag bu ko moyee nag yeneen xeeti juri kër yëpp yonent yàlla Muhammad amoon na leen sallallahu alayhi wa sallam kon teeñ yi ñëw yëre loo sol lu mu bees bu nekk teeñ te teeñ yooya bokkut ak teeñ yi ñu xam ndax teeñ yooya dañuy lekk sa kawar bi lekk seen xef yi di lekkaale maanaam seen yéen yi xam nga yooya teeñ kon kay daneen la moo tax boo demee ci yéen téere ñu ne wetañ lañ koy wax xam nga wetañ ñi amee fas yi xam nañ ko gis nga ni ñuy def fas yi tabaarakallaahu gannaaw sigi ba loolu demee nag mbott yi door a ñëw moom daal ponk la mburam kër mu toog rek mbott yi nekk ci biiram ba nekk dugg ci ñam yi dugg ci fu ne gannaaw sigi deret ji door a ñëw loolu lay wax ci ñu moo tax mu ne waxaaloo ñu ne ko mahma taatinaa loo ñu mën a indil bii ci moom min ayatin ci kawteef li tasxaranaa ngir nag ñu njabar bihaa ca moom fa maa nax nu déet ñun bi ma ñuy way dëggal la ka ñaan la fa arsal naa hebal nañ alayhim ci ñoom tuufaana mbënn ma wal jaraada ak njéeréel yi wal xamala ak teeñ yi ñuy jàng wal xummala ak maanaam wetañ yi wa dafaadix ak mbott yi
waddam ak deret yi mu nekk ayatin di maanaam juróom ñetti kawtéef mu fassalaatin yoo xam ne dañ koo fasale fastakbaroo ñu rëylu wa kaanoo nekk nañ xawman di nit mujrimiina ñoo xam ne dañoo kàccoor wala maa waqaasaa yoo xam ne tàbbi na alayhim ci ñoom adi gisu mbugal mi xaaloo ñu ne yaa Muusaa he yow Muusaa uddoo ñaanal lanaa ñeexal ñu rabbaka borom sax bi maa ahida ci loo xam ne nii kóllërante na indaka fa yow la in ka safta mooy ne wallaay su fekkee wuññi nga an naa walis ñu ari gisa mbugal mii la numi nan na danañu dëggal làkka ñeexal la wala nur si lan na danañu hebal maaka ànd ak yow bani israila fala maa kasaf naa ba nga xam ne wuññi nañ an hum walis leen ari gisa mbugal mi ilaa ajali mu jëm diir boo xam ne hum ñoom baaliquhu way jot si lañ ko te mooy une semaine isa ci mbetteel hum ñoom yan ku suuna ña ngay firi kóllëre gañ façon ak Muusaa te mooy ne ko bu fi mbugal mi bàyyeekoo rek ñu gëm la waaye bu loola demee rek ala kulli haal duñ ko gëm beneen ñëwaat une semaine ñu toogaat weer nekkaat ci caaxaan beneen ñëwaat une semaine ñu toogaat weer yàlla wan na leen ci Muusaa juróom-ñeenti miracle juróom-ñett yëpp jàng nañ ko juróom-ñeenti ba mooy tamsu ba bu leen yàlla effacé far leen dootuñ nekkati lu foofu lay wax ne rabbana tmis ala amwalihim wasdud ala qulubihim fala yuminu xata yaraw azaban alim loolu nag ca beneen saar la koy waxee waaye juróom-ñett yëpp mi ngi ci saar wi di saarul Araaf kon teg leen seen baaraam li ci tegu nag bu ñu fi ñëwee ëllëg ci kartanal yàlla ngi rëdd Firawna di far rek yàlla di rëdd Firawna yi far ni yàlla war a faree Firawna nag dugal ko ci géej gi ko ci mooy nekk suñu darto suba bi insha allahu yàlla na yàlla yóbbuñu ci lu ci leer yàlla la lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la yàlla nañu yàlla defal jàmm te yàlla wàccee barkeeb alquran ci suñ kaw ñun ñëpp defal ñu jàmm defal ñu sutura sa xiir ñu ci boppam tey nag tabaarakallaahu dañoo am gan gu tànn ak bëgg ñooñ alquran te ñun mën nañ koo seede moo tax mu ñëw fii tey ci place bi nekk koo xam ne tey li suñ Abdoulaye daan wax yaatal na ko dafa daan wax ne nit ku nekk war naa fexe ba leetar bi ñuy jàng ci kanamam dëppoo leetar bi ñuy jàng ci gannaawam moom nag leetar bi ñuy jàng ci gannaawam ma di ko dégg mooy ne lépp loo ko wax koo mën a doon bu ko mënee da koy faj ca saasa bu ko mënu ne la mënuma ko ak koo mën a doon loolu nag yàlla na ko yàlla saxal ci moom yàlla jàppale ko taxawu ko barkeel ko bu baax ku baax la te ñu bëri mën nañoo seede ñu ko xam mën nañoo seede mbaaxam wa ma shahidna illa bi ma allimna kon tamit monsieur Sayar ñaan mi ngi nii moom tamit toog tabaarakallaahu bàyyi ko ba njaabo moom tamit daara la tabax def ci ay millions yóbbu fa ñeenti jàngalekat jël caabiyaar daara ji yëpp teg ko ci sama loxo ba léegi alhamdulilah daara ji léegi am na ñu wàcc ba tey da ngay nafa te loolu kon moo ko defal askanam yàlla na yàlla jàppale ko alaaji Basiru mi ngi nii ak Basiru Njaay ku miin Aly Ngouille Ndiaye rek miin nga ko tamit tabaarakallaahu mi ngi nii toog yàlla na yàlla jàppale ko moom tamit bu baax a baax alaaji ma yor a yàdd mi ngi nii toog moom tamit di nitu daara ñëw fekkee si daara ji Xaaji Ibrahima Diallo bu baax moom ku ne xam liggéeyam ci daara ku ne xam liggéeyam tamit ci alquran ak ci famille nekkoon xarit ñun ñëpp moom tamit mi ngi nii toog yàlla na yàlla